frontière am dépassé woon na Sénégal dafa daal di jàll ba biir Mauritanie lu bëri ne xamuñ loolu parce que fleuve bi dañ ko jël rek pour simplifier def frontière naturelle jël fleuve bi ne moo tax boo séparé Sénégal ak Mauritanie mais waalo dex gi ci digg bi la jaaroon dafa am partie mauritanienne ak partie sénégalaise tey dëkk bu ñuy wax Njurbel moo njëkk a nekk capitalu waalo Njurbel tey bu ñu koy xool dëkk bu gent la mais bu ñu ko xool mi ngi ci biir Rosso Sénégal Rosso Mauritanie ci biir Rosso Mauritanie la ne olof yi dëkk côté Rosso Mauritanie ak li ko wër ba jëm dëkk bu ñuy wax Njaago ba dem ay Tigent dëkk yooyu yëpp ay olof ñoo fa dëkk ay Mauritanien lañ mais boo leen wax dañ naan ay waalo lañ nga ñëwaat ci dex gi côté Richard Toll ñu ni ay waalo lañ donc ça veut dire que waalo dafa amoon ñaari partie mais bi ñuy def république yi Sénégal ak république Mauritanie ci lañ jël fleuve bi rek séparé ko pour éviter peut-être ay kii fii la yemoon a faa la yemoon ñu jël fleuve bi rek mu séparé indi woon na xawoon na indi coow mais ñu jàpp ne rek Jolof moom dépassé woon na frontière Sénégal maanaam demoon na ba biir Mauritanie yaatu woon na daal demoon na ba biir Mauritanie parce que waalo bokkoon na ci Jolof à un certain moment xëy na dinañ ci ñëw donc loolu mu lay mooy présentation empire du Jolof léegi nag empire du Jolof dafa yilifoon réew yu bëri ci biir Sénégal su ma ne réew yu bëri ci biir Sénégal maanaam ay réew fi ne woon bu yilifoon réew yu bëri ci biir Sénégal ba benn instant ñu réew yooyu fippu bu ñu fippoo ku ne jël sa indépendance mu des nag fi Buurba Jolof nekkoon domaine am moom la ñuy wax Jolof tey mu méngoo ak département de Linguère plus peut-être ñaari communes yu nekk ci région Matam muy commune Lugari Thioli ak commune Vélingara Ferlo ñooñu dañu leen rattaché ci région Matam mais ci département Linguère lañ bokkoon kon fii ñuy wax département de Linguère plus ñaari communes yooyu Lugari Thioli ak Vélingara mooy Jolof royaume maanaam mooy fii nga xam ne moom la Buurba Jolof mujj yilif xam nga fi mu yilifoon gën na yaatu foofu mais ñooñu jël seen i indépendance ba mu des domaine am moom maanaam mooy li ñuy wax fiefam nag mooy Jolof bi ñu wax tey voilà loolu moom moo indi yeneen réew yi jël génn seen kii parce que tey mu doon sañoo dem ba Bawol nga ne maa ngi Jolof da nga naan maa ngi Bawol parce que Bawol jël na indépendance am vraiment mais avant mu jël indépendance moom royaume yooyu yëpp ay région lañu woon ci biir Jolof léegi indépendance boobu moom qu'est-ce qui leur poussé ñu kii ko waaw xam nga aussi nooteel dafa am foo xam ne bu fa eggee ña nga noot dañuy fippu surtout bu ñu demee ba sentir ne am nañ doole dañuy fippu parce que Sénégal la ngi ni am na benn instant dafa fippu jël indépendance am si France indépendance nag boo koy jël nag soit nga jël ko ci li olof di wax naxante wala nga jël ko ci doole par force waaw nga jël ko ci doole waaw moom daal loolu ñaar yooyu la maintenant am na royaume yu bëri yoo xam ne ci biir Jolof ci empire du Jolof ñoom dañoo jël seen indépendance ci doole léegi loolu lépp moom ban année la woon waaw yàgg na de mais amul date boo xam ne peut-être mën nañ ne exactement waaw xam nga date yi bëri na ay version te en tant que historien mënuñu taxaw ne version bi moo gën a wér parce que bu fekkee kii dafa indi version kii indi version yow en tant que historien analyste da ngay indi version yëpp rek mais doo ci féetee benn parce que yoon mayuñu ko suñu déontologie ak principe mayu la nga ne non bii moo wér day wéru mais mën nga def sa analyse ba jàpp ne xëy na bii moo gën a jege dëgg donte ne leeru la ne dëgg la mais nga jàpp ne moo gën a jege mais quand même xam nañ kan moo créé voilà diggante daal en tout cas diggante 13e ak 14e siècle maanaam diggante 1250 jëm 1350 moo gën a kii moo gën a moom lañu yaakaar parce que am nay version yoo xam ne dañu xaw a wuute maintenant Jolof ci boppam ki njëkk a xam ci ko xam ne moo yilif empire du Jolof parce que Jolof ci boppam amoon na ay dëkk-dëkkaan nekkoon na réew tamit mais empire du Jolof ki njëkk a xam ne xëy na peut-être moom la turam ñu faral di ñëw te gisuñu beneen tur wax bu ñëw pour moo ne moo fondé empire du Jolof muy Njaajaan Njaay waaw moom lañ jàpp ne daal moo fondé empire du Jolof parce que man gisuma ci benn document bu ñu waxee ne keneen moo fan toujours turam mooy ñëw Njaajaan Njaay xam nga nag histoire dafa xaw a compliqué am na benn auteur bu ñuy wax Samba Lamsar Sall nee na ñu ngi wax ci Njaajaan Njaay mais xamuñ ndax réellement personnage bi existé na kon pour vous dire que des fois day am personnage légendaire maanaam dafa am ko xam ne turam day ñëw parce que tey bu ñu ne Olof Njaay ñu ko xaw ko personnifié Olof Njaay nee na te kenn xamul ndax Olof Njaay nit la wala du nit Njaajaan Njaay moom dafa xëy un bon jour rek mu ñëw créé wala boog c'est-à-dire bëggoon xam lan moo ko animé quoi parce que wax nga ko ci question yi nee nga kan mooy Njaay Njaay kan moo ko créé waaw ki ko créé aussi ba nañ ko présenté comme niñ présenté empire non xam naa lu sax léegi mais c'est-à-dire ñu dem directement si objectif am quoi effectivement waaw xam nga il faut ñu xam moom mooy kan ba balaa ñëw ci objectif bi d'accord moom Njaajaan
que mu nekk personnage historique que mu nekk personnage légendaire li am solo mooy document yëpp li ñu wuti ñoom ñëpp nangu nañ ne moom moo sanc dëkk bi moom moo sos empire du Jolof Njaajaan Njaay boobu nag ñëpp jàppoon nañ ne mooy maami képp ku sant Njaay mais xam nga histoire dafay évoluer science day évoluer